gars di leen bëgg di leen siyaar di leen ñaanal jàmm. gis nga yii nii dafa am lu ma ci bëgg a wax ji ñi ci gën a siiw mooy Moustapha Dramé, Cheikh Bara Ndiaye, Mara Niass ak waa ji njëkk a wax ne barke alxuraan Sonko dana falu. Moustapha Dramé ne barke alxuraan Sonko du nekk 5e président. léegi ñaar ñooñu la ñuy mujjee ñëw léegi ñaar ñi Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass nañ mujjee ñooñu ñëw ci Moustapha Dramé ak waa ji. Moustapha Dramé ak waa ji moom li ñu wax dafa leer nañ. Moustapha Dramé nee na Sonko du nekk 5e président barke alquranul karim néew du ko nekk du nekk 5e président maanaam fi mu toll nii du jël réew waa ji nee na moom sax siiwut moom man xawma ko mais moom nee na Sonko dina nekk président barke alquranul karim xam nga loolu moom dafa leer. léegi nañ dikk ci Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass. Mara Niass li mu wax dafa leer amul benn at bu mu tudd cité wut donte nag junjoon na Bassirou Diomaye Faye ne Sonko dana ko wax mais dañu Sonko gis naa ko ci palais bi waxut 2001 waxut 2002 waxut 2003 gis naa ko ci palais bi kooku kenn mënut dàq ay waxam. Cheikh Bara Ndiaye bi mu waxee ñun ñëpp dégg nañ ci biiri waxam am donga la incha allahu ju leer nañ ñi duñuy dof duñuy jaayil wala taqulanna li shay'in inni fahilun zalika xaddan illa an insha allah washkur rabbaka isha nasita loolu la yàlla waxoon yonent bi booy wax neen insha allah bu xasee am rek maanaam wëneetoo dara li ngay wax nii maanaam yow ci yàlla nga ko wéer mais jàmmarloo gi nag mënuloo Balla Gaye gi mooy Moustapha Dramé ak waajooju moomu turam mais Mara Niass Cheikh Bara Ndiaye kenn mënu leen a contesté ci seen i wax